xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ko gisee ñoo ngi ci dernier réglage yi yaakaar naa léegi mu sotti te organisation bi vraiment mucc na ayib organisation bu am solo la ñoo ngi koy amal commission d'organisation bi liggéey na ci liggéey bu am solo commission sécurité tamit liggéey na ci liggéey bu am solo comme ni ñu ko xamee képp koo xamante ni ñëw nga fi di nga fi ñëw delluwaat ci jàmm ak salaam ak sécurité. Commission sécurité tamit liggéey na ci alentour stade bi moo fas yéene nekk parking bi képp koo xamante ni ñëw nga yor oto wala nga yor moto nga gaare ko foofu sécurité bi dina mat ci biir stade bi waaye ci alentour stade bi yëpp dina am sécurité bu doy bépp kilifa tamit boo fi mën a ñëw moo xam rang boo mën a amee commission d'organisation liggéey na ci ba placé la foo xamante ni dina méngoo yow ak daraja bi nga xamante ni moom nga amee. Département de Mbacké nag ñëpp xam nañ ni mobilisation dina am leen la ñuy wax waa département bi mooy ku yéex a ñëw doo am place ndax nag ginnaaw meeting bu ñu fi nar a def tey le 10 novembre incha allah moo di képp ginnaaw Mbacké bu jàllee képp ku ñëwaat dañuy xëccoo deuxième place bi mooy Saint-Louis mooy Kolda mooy Ziguinchor deuxième place bi lañ nar a xëccoo mais première place bi moom incha allah commune département de Mbacké nar na ko jël incha allah tey jii bu meeting bi jàllee le président Ousmane Sonko tamit ni ngeen ko xamee mooy bi campagne bi tàmbalee ba léegi meeting bu muy amal ci département yëpp meeting yi muy amal ci département yëpp daf fay waxtaanee pôle yi nga xamante ni référentiel bu bees bi bëgg na ko amal fii ak 2050 Sénégal pôle bi nga xamante ni nag région de Diourbel ak région de Louga ñoom ñoo ko bokk président Sonko gis ngeen ko bi mu demee ci foofu la ca département bu Louga ak ca Daara Jolof nga xam ci région bu Louga la bokk wax na leen ni waxtaan bi mu war a waxtaan ci pôle bi ci département de Mbacké la ko nar a waxtaanee loolu nag mu nekk lu am solo moo tax tey militants yi bu ñu ñëwee dinañu gis seen leader mais tamit dinañ ko déglu religieusement mu expliquer leen projet bi nga xamante ni moom la département de Mbacké yàgg a sonn lan la ñu namm ci département bi réaliser ko fii ak 2029 muy plan quinquennal bi ak lan la ñu nar a réaliser tamit ci plan décennal bi lan la ñu nar a réaliser tamit fii ak 2050 loolu incha allah président Ousmane Sonko bu ñëwee dina leen ko expliquer incha allah mu déggu te loolu sax yaakaar naa commencé na ak autoroute de l'eau bi nga xamante ni yaakaar naa ministre bi ñëw na fi te travaux yi incha allah dina démarrer mu nar a nekk loo xamante ni dafa nar a jox eau potable département bi waaye tamit dafa nar a jàppale bu baax ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci mbirum agriculture mu nar a nekk lu am projet boo xamante ni bu am solo la li nga xamante ni bëgg nañ fa àgg mooy autosuffisance alimentaire autoroute de l'eau boobu mën nañ ci jàppale bu baax ndax département de Mbacké daf ci war a am jéego bu am solo bu mu ci war a taxawee. Cheikh ku ne xam na ni Ousmane Sonko le 10 février waroon na fi amal meeting ci département bu Mbacké bi particulièrement biir Mbacké ñu gis ni meeting boobu antuwul woon tey mu war a amalaat meeting tey le 10 novembre ñaari 10 yooyu est-ce que du hasard. Président Sonko bëgg na le 10 mais waa département de Mbacké tamit bëgg nañ le 10 ndax ni ñu ko xamee mooy meeting bi la 7 la waroon am wala le 8 muy jeudi wala vendredi waaye nag ñëpp xam nañ ni ci 10e jour campagne bi ñuy dem ci commune bu Daaru Naim benn accident bu am ci suñu caravane bi ba suñu naataangoo Modou Tall ñàkk ci bakkanam ñoo ngi koy ñaan suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana ak ñi ci am blessé ñëpp suñu borom yëkkati leen ak jàmm ñu dellu si waat ànd ak ñun ci activités yi loolu moo tax mais bu dul woon loolu jeudi wala vendredi ci la meeting bi nar a am waaye loolu nag du hasard bi loolu amee ñu ni kon mënuñu amal meeting bi ci bis bi nga xamante ni ci la sarax si am wala boog ci veillu sarax si mënuñ ci amal meeting bi kon meeting bi nañu ko yóbbu ba dimanche boobu nag mujjee nekk le 10 te ñëpp xam nañ ni le 10 février bëggoon nañ fi amal meeting régime bi nga xamante ne nekkoon na fi bi mu gisee meeting bi amoon Kër Massar mu ni kon Pastef dootu fi amal benn meeting looloo tax ñu interdire ko mais population bi nga xamante ne ñoo nekk fii ci département de Mbacké wane njàmbarte génn tertu seen leader ànd ak moom ba mu delluwaat Dakar loolu nag pour man lu am solo la bis boobu amoon na solo waaye bis bi tamit bu am solo lay nekk ndax meeting le
2022 la fi président Sonko mujjee def mooy ci local yu 2022 mooy ci boulevard bu Ndoyeen tey jii nag la fi dellusiwaat fas yéene fee meeting en tant que tête de liste bu Pastef ñuy gëm ni nag élection yi nga xamante ni moom lañ jublu mooy élection yu 17 novembre li nga xamante ni département bi génnoon nañ ko voté leen massivement ci élection présidentielle yi dinañ ko defaat le 17 novembre ngir ñu mën a am majorité écrasante wala majorité confortable. Cheikh depuis bi Ousmane Sonko départ ba léegi gis ngeen fi mu jot a jaar def fay meeting jaar na Ziguinchor jaar na Thiès jaar na Ndar ak feneen mbooloo mi koy topp foofu yëpp tey yéen ngeen fas yéene battre record est-ce que loolu jàpp ngeen lu yomb lay doon. mais département de Mbacké meeting yi nga xamante ni dañ koy organiser Dakar moo xam bi ñu fi organiser woon avant ñuy accéder au pouvoir mooy bi am Kër Massar wala bi amoon ACAPES wala boog bi ñu accéder au pouvoir meeting bi nga xamante ni amal nañ ko ca Grand Théâtre wala bi ñu amal ci Dakar Arena yooyu boo génnee ñi jugee ci région de Dakar commune bu Touba département de Mbacké ñoom ñoo fa ëpp ay nit te yaakaar naa bi ñu fi régime dictatorial bi fi nekkoon bi ñu koy xeex département de Mbacké ay doomam yi dem prison amul benn département bu mu am commune bu Touba ay doomam yi dem prison amul ci benn commune ci Sénégal loolu nag levée de fonds bu daan am li ñu daan participer amul benn commune bu koy participer li département de Mbacké daan participer amul benn département bu ko daan participer loolu dafay woon cofeel bi dox ci diggante le président Ousmane Sonko ak askan bi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fii ci département de Mbacké. jërëjëf Cheikh jërëjëf. voilà kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci Buzz 221 SD ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom moo di stade Iba Gueye di waajal li nga xam ne nag moom moo di meeting giga meeting bi nga xam ne waa Pastef fas yéene nañu ko def fii ci département bu Mbacké waaye itam ànd ceeg leader bi nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam di tête de liste nationale fekk si fii ki nga xam ne nag moom moo di tête de liste bu département de Mbacké di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké gis ngeen ñu ngi installé li nga xam ne nag moom moo di bagage yi gis ngeen kooku ci sunu kanam mooy Serigne Modou Bara Dolly gis ngeen ko noonu ñi ngi préparé li nga xam ne nag moom moo di meeting bi mu nar a nekk nag meeting boo xam ne bu nar a rëy la doon ndax ku ne xam ne ne waa département bu Mbacké dañoo nam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam tëj nañu koo gis ngeen ko noonu dañuy dugg rek wan leen li nga xam ne moom moo di préparation yi bu ko defee ngeen comprendre ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbacké jamono ji ñi ngi dugg pour waajal ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko fàttali leen ne ba tey moom mooy tête de liste nationale waaye itam di leader bu Pastef jamono ji nag ñi ngi préparé bu baax waaye itam di xaarale ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam nekk tête de liste bu département de Mbacké waaye itam fàttali leen candidat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci département bu Mbacké bokk na ci Ahmadou Lo waaye itam soxna Awa Seck ak itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Sadio di Diogamay Diaw waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di soxna Khady Sow ak ki nga xam ne itam moom moo di soxna Fatma Mbodj Cheikh Bara Ndiaye bokk na ci doomi département de Mbacké yi kon nag nañu xaar tuuti bu ko defee bu ñu demee ba guddi nag ñu wan leen li nga xam ne nag moom moo di giga meeting bi nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké waaye itam ngeen ci ànd ak chaîne bi nga xam ne moom moo di Buzz 221 SD la chaîne des vérités lépp loo xam ne nag dana am dañ leen ko jàllale ci chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp.